kan mooy Mame Abdou Aziz Sy Dabakh. Mame Abdou Aziz Sy Dabakh Malick doomu Seydil Hadji Malick Sy mi ngi bokkoon ci 325 xutbu zamaan yi. mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ngeen partage vidéo bi en masse te ngeen like ko. waaw nga yëg ko nga ñàkk ko yëg Mame Abdou Aziz Sy Dabakh Malick moo nekkoon xutbu zamaanu jamono moo nekkoon xutbu zamaan bi. mu nekk koo xam ne góor bu bëri yërmande la ndax musul nelaw ngir jàmm Sénégal waaye musul nelaw ngir jàmm Afrique ak jàmmi àdduna. Mame Abdou Aziz Sy Dabakh pour wax la ci degré yërmande toog na ñaan yàlla subhanahu wa taala ne ko yàlla maa ngi lay ñaan ëllëg yool ma xiyaam bu kenn dugg safara jëlal ñëpp nga tàbbal leen aljana man nga jël sama jëmm ji nga ful ko gonflé ko ëf ko ba mu fees safara nga dugal ma safara ñëpp texe. kon nga war a xam ni góor gu bëri yërmande la. Mame Abdou Aziz Sy Dabakh am na benn bés pour wax la degré spirituel lu xutbu zamaan ak yërmande bu mu amee woon. am na benn bis mu demoon voyage ci benn village am benn moment ñu def escale naka te góor gi fu mu toogoon am na benn xorondong bu yéeg ci yéreem mu daal di yéegaat ci otoom daal di ñibbi si Tiwaawan. waaye ba mu ñëwee ñibbi si Tiwaawan si la gis xorondong bi xamal ko ni ko mi ngi yéege ci yéreem ca dëkk sàngam te fii mu ko indi di Tiwaawan xamu fi te fa mu bàyyi aussi njabootam a ngi fa te bëgg na dellu ci ay njabootam. Mame Abdou Aziz Sy Dabakh daal di jox ndigal chauffeur am ne ko naka delloo ci dëkk bu mu ko jëlee moom xorondong bi. kon nga war a yëg ni xutbu zamaan degré spirituel Mame Abdou Aziz Sy Dabakh Malick ak degré yërmande bi accenté wu ko woon rek ci nit ñi waaye dafa saawaan baawaan ba ci njandaaw bi ba ci li nga xam ne mooy melentaani xasaraat yi ba ci jamaadaate lu tax ndax moo nekkoon xutbu zamaan la jamono ci moom Mame Abdou Aziz Sy Dabakh Malick responsabilité la woon moom Mame Abdou Aziz Sy Dabakh en tant que xutbu zamaan lépp luy mbindeef ci jamono bu amee tiis yow lay ñëw wax la ko te yaa ko war a taxaw réglé ko ci xadaratul ilaahiya ba te moom matale na mission ba keroog bi muy delloo barzaq. te Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bokk na ci nitu yàlla yi nga xam ne ba ñu génnee àdduna asamaan ak suuf yëpp jooy na leen waaye lu waraloon ba mu génnee àdduna mu niis c'est parce que malaayika yi nga xam ne ñoo nekkoon asamaan dañoo wàccoon ba ci première asamaan di zikr waaye di naqarlu génn àdduna kii di Mame Abdou Aziz Sy Dabakh. wàcc bu ñu wàccoon na premier asamaan fees dell premier asamaan moo waraloon rayon solaire yi mënul woon percer laa fi malaayika yi pour dugg ci àdduna. loolu moo waraloon niis boobu noonu amoon ci bésu génn àdduna barzaq tamit ñu teere ko fa teeru bu am solo teeru bu rëy ci ndigal Mawlaaya Cheikh Ahmed Tijaani. góor gaa nga kontaan ma ngay ree di xaqataay ndax mbégte. kon kooku mooy Mame Abdou Aziz Sy Dabakh Malick.